time bobu dañ doon joggé Sénégal dañeu de jëndandok dañeu fi Gambie ngay jënd fofu bidon ñaar de def ñu fay sarène mu indi ndox mi da doon set sax ay bidon lañuy def man tan niñ gisé robinet bi contane nañ bu baaxa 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 sa bay nan fa sa xar nan fa sa fas nan fa any time so te debul nay time sa bu gudi ay 12 o'clock sa so joge nga am ndox bo sangol bu la nexe legi geureum nay ngor gi bu baax bu ndiek li du don am ci koow bi ci terre bi la don amé way legi muy am ci koow bi legi geureum nay ngor gi bu baax legi xam nañ ni ñu bok na ci Gambia comme legi lu am ñu ci am